soxlatul may waxtane wala may xamle sama ngant ne danaka na soxlatul muy waxtane di xamle ngant tax yeen ñepp xam ngeen ndax ngant ñu ñepp xam nañu yalla tane diiru bama bay ko penku ba legi ndax ci suñu borom dafa dogal diiru bama bay ko penku ba legi sama yaram tax ko ndug ne yaram tax yaram tax ko neex ye tax ne ni ngeen daan gis ma di ko def ci weer wi ak yeen de tax na sax ni ngeen gis mu daan ko def ak yeen ci weer wi nu ne ni di andandok ñi jang burdu bi ni andandok ñi jang burdu bi ba mu sotti ba mu sotti yalla tane man mu ko ren manu ko ren ndax neena ndax te togay bu yagg bi dama ko man togay bu yagg bi yam lu ngi ko tay doktori dafa ko tay doktori ko tere wax bu bari bi ne wax bu bari yi tam dañ mako tere dañ ko tere lolou mo waral lolou am ne lolou waral rek lolou am mawra saw male to xamne ci dara ne mawra saw male to xamne ci dara way du daxonté ak suma ñuy wax len way du daxonté ñu guddiké bu fiyé wax len ko way way ne falas bu wakr sidi alhaj may ne ko falas bu wakr sidi hay may yo serigne ma ci senek serigne ma ci senek am cer bi mo am ci kër ne mu am cer bi mu am mom ci kër gi ci walu njurel ci sidi alhaj may ci walu njurel ci sidi alhaj may ci walu kifte bu ko yalla jox ci ñu ci walu kifte fi bu ko yalla jox ci ñu ci magel ci ak magel ak bok ci kër gi ak bok ci kër gi bobo ba leg bobo ba leg te nakko nak ko xamne ki ku joñ yo won la ak sayyid al hajman te mu nekko di nekko di ko xamne ki ku joñ yo won la sayyid al hajman muy deg ci waxam lu bari muy deg ci waxe gor gi lu bari di fekke ay jotaayam lu bari di fekke ay jotaay lu bari yaakar na ni koko fu mu tok yaakar na ni koko le fu mu tok njabotu sayyid al hajj malik nga njabotu sayyid hajj malik nga fa tok mako waxon sank ci becc ne moko waxon sank ci becc ne ko xamna ni weru lo yow itam ni ko xamna ni itam makka te weru lo way ma ngi lay ñaan way ma ngi lay ñaan nak suma joge suma joge dana dem ci juma ja dina dem ci juma nu yon ci ak mbokk yi dina mu nu yon ci ak bokk yi ci gannaaw bu ma jaare ci Seyd Aboubakar ci gannaaw bu jaare ci Seyd Aboubakar ci ba nopp place ba tok fess lepp ba tok fess lepp dana ñew fi dina ñew fi and ak yow and ak yow waxtaan ak mbokk yi waxtaan ak mbokk yi bayyi mbir mi ci sa loxo te loolu yàgg naa ko def bayyi mbir mi ci sa loxo mu continuer te loolu yàgg na ko def su doon sama sago ma toog ak yéen ba suba bu doon sago day toog ak yéen ba suba waaye loo xam ne lii su ma ko defee dana nekk lor ci man yaakaar naa ni yéeg ni du ngeen ma ko bëgg ne waaye nag loo xam ne lii bu ko defee day nekk lor ci moom kon ñun ñëpp war ko bëgg loolu lor rek la lor rek la mooy ngant kon nag kon nag nee na maa ngi fi bàyyi kilifa googu maa ngi fi bàyyi kilifa googu le te insha allah taala te nee na insha allah taala li ngeen di dégg ci moom li ngeen di dégg ci moom dana nekk lu wér dina nekk lu wér lu bàyyi ko ci Seyd El Hadj lu bàyyi ko ci Seyd El Hadj Mali rabi allah taala anu ndax yàgg ngeen fekk ci jotaayam lu mel ni ndax yàgg ngeen fekk jotaayam ba mel ni lu mel ni lu mel ni ci dund Seyd El Hadj Mali am na ay gàmm yoo xam ne daana ko ca yebal ci dund Seyd El Hadj Mali am na gàmm yoo xam ne góor gi daana ko ca yebal rabi allah taala anu rabi allah taala anu bi mu fi jóge bi mu fi jóge Seyd Aboubakar rabi allah taala anu Seyd Aboubakar si rabi allah taala anu bari na gàmm yu mu ko daan yebal muy ànd ak kilifa yu baax yi fi nekkoon bari na gàmm yu mu ko daan yebal muy ànd ak kilifa yu baax yi fi nekkoon ku mel ne Seyd El Hadj Mali ay safar ku mel ne El Hadj Mali ay safar ak Aliou Tall mu fi jóge ak Aliou Tall ak Aliou Tall ak ñu bare bare ak ñu bare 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 loolu moo waral ngant ne loolu waral ngant su fekkoon ne lu ma mën la su fekkoon lu mën la ni ma daan def ni mu daan def kon toog ak yéen toog ak yéen ba julli jot ba julli jot ma julle
fak wuti fak yeen dem dem ren manuma ren munu lol te mak mo gëna xam bopam keneen kudul mom te mak mo gëna xam bopam keneen kudul mom kudul yalla mi kudul yalla bako bindal yalla rek gëna xam nit bopam yalla rek gëna xam nit bopam way gannaaw xamuk yalla ci nit way gannaaw xamuk yalla nak ci nit nit ci bopam mo gëna xam bopam nit ci bopam mo gëna xam bopam المرء فقيه نفسه ني دال موغا خام بوبو لي غارغات نيغي نيان ني نيغي نيان يالنا بو يالا دنج يالا بو يالا دنج دي ائتي فاني دي ائتي فاني ني دي في ياغا داجي ني ني في ياغا داجي دي اندندو دي نتلي لي سيد الحاج مالي وقت صلى الله عليه وسلم دي اندندو دي نتلي لي سيد الحاج مالي وقت صلى الله عليه وسلم تي بامو دالي تي لير تي بامو دالي تي لير ba fi mu traversé ba fi mu traversé ci kiko bind jaarale ko fi bopam ci kiko bind jaarale ko bopam ba bes bi mu ko soxla woko ba bes ba mu ko soxla woko ak la ca xew ak la ca xew ca wote ga lepp mi ngi ci mimi lepp mi ngi ci bir mimi ñi ñi am nañu xamna ñi wax nañ ci sallallahu alaihi wasallam am nañu xamna ñi wax nañ ci sallallahu alaihi wasallam ci leer ga kep lañ wax ci bind ga kep am ñu xam ci bind ga kep lañ wax ci dencu Abdullah sitna amina kep am nañu dencu Abdullah sitna amina kep ci lañ wax yëm ak wër yëm ëmb sallallahu alayhi wasallam ak bamu faato ay bamu faato ak ba bayam faato abu bayam faato ak ba dayam faato ak ba ndem faato ak ñako doon yaa ak ñako doon yaa ak ñamu doon nampal ak ñamu doon nampalel ña ca doon julit ak ña ca doon julit ak ña ca dul won julit fan yamu wer yamu am ram wer yamu am ram wer yamu am jog taxaw wer yamu am jog taxaw at yamu am doxi soxla at yamu am doxi soxla ak commerce bamu dan ak commerce bamu den def ak dencem situna khadija ak dencem situna khadija ak lako waral ak lako waral be bimu accé be bimu accé ci diko yalla nare yobbu febar bamu bako dal biko nare biko yalla nare yob febar bako dal bes bako muko dalé bes bako febar ba dalé ak ye ci xew ak ye xew ci febar ba ak jek fatu ak jek fatu ba ak ye ci xew ak ye ci xew ak ganna fatu ak ganna fatu ga ye ci xew ye ci xew ci juyo ci juyo ak werante ak werante ba bañ ko jëbëlé ba bañ ko jëbëlé borom yoy yep yoy la yep sidi hajj may ci dina ko ci téré ci lèr ga ci lèr ga ba biñ ko duggalé ba biñ ko duggalé ci bir sou ci bir bamela bir bamela té lu ci nak té néna lu ci né man nako netali man nako netti gannaaw bi nak gannaaw bi nak dinkane war nañ ko yéssal fuñu tollu né dinkane war na ko yéssal fumu tollu ci lu té yéssalumako dama koy fatali té nekat yéssaluko da koy fatali rek yalla waxante nak ñun néna yalla waxante nak ak ñun ak ñeñu jitu won ak ñeñu jitu won ak ñun ñi ak ñun ñi ak ñeñu dik ci ak ñeñu dik suru gannaaw ben waxante rek né lan rek la dik lan rek la dik kay la dik kay wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha man yalla sen borom né suru borom né na man yalla sen borom denk na ñeren jitu won denk na ñeren jitu won te wacce won téré ci ñoom te wacce won téré ci ñoom ak yeen ñi ak yeen ñi ak ñi dik seen gannaaw ak ñi dik seen gannaaw denk na lan la denk na ba lan la bayi leen lepp bayi leen lepp dagal te ñu ragal ma ragal yalla nak ragal yalla nak moy def ndigal moy def ndigalam bayi téré bayi ay téré yoyu ñaar yoyu ñaar yalla ñu ci yalla dimbal yalla ñu ci yalla dimbal dimbal leen yalla nañu deglu ndigalam yalla nañu deglu ndigalal yalla deglu ñi nga xamne ñoy jotali ndigalal yalla deglu ñi jotali ndigalal yalla te yalla defal ñu tawfiq te yalla defal ñu tawfiq ñu deglu ko ñu deglu ko top ko top ko te mu nangul ñu te mu nangul ko mu deglu lo ñu ay terem mu deglu lo ay terem ñu deglu ko ñu deglu ko te wattandiku ko suñu ci ñoom de yobbo suñu ci ñoom te yobbe yit ñu yek ko ñu yek ko te tiit te tiit te tuup te tuup daw delu ci daw delu baluko baluko te mu bal ñu te mu